Samba yaa ni ngaan laale baaxu ko jàmbaar yaa ngay waaja laale le 16 février ci arène nationale mbokki amateurs yi Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée ci saison 2024-2025 Albourakh du ñu def lu ndaw mukk pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaagoon Ama Baldé doomu Falaye Baldé l'enfant chéri de Pikine moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis xale bi nga xam ne amagul benn défaite 13 combats 13 victoires bu jugee Parcelles lépp jóg xeexu njaago day jeexam du jeex nañ ko laaj pël bi waaye mbokk yi beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose le Cobra de Fass l'enfant chéri de Ndakaaru moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago or bi doomu jàmm gën cey boobu combat arbitre bi laa yërëm mbokk yi bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak Caatu Yoof le duel des Lébu Ñang Baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall Ndigal jàkkaarloo fa ak Bulldozer Mbacké Faye jàkkaarloo fa ak Soq bu ndaw loolu yëpp nag mbokk yi ngeen mën ko am en live pay-per-view ci seen affiche.com ñi nekk Sénégal 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux waa diaspora bi 15,99 € donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu bet port autonome de Dakar jus Noël mi xew ci jamono Sénico La Lonase Patisen Sips Cracks chocolat Dilia thé Flécha dibiteri Uba huile J'adore les bouillons Adja entrée supporter 6 000 francs amateur 15 000 francs loge 25 000 francs annexe loge 75 000 francs cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk jaarama Albourakh ngeen jëf mbokk internet yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ginnaaw bu ma leen kontaanee maa ngi safoo di ndamoo di tiitaroo waaye maa ngi baalu ñëpp àq di baal ñëpp àq di ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd ci lalu hôpitaux yi yal na yàlla fëgg seen bopp noonu laa koy ñaanalee ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete gannaaw yàlla mi nga xam ne moo am liberté yàlla na leen suñu borom libéré maa ngi koy ñaanal suñu way dawlu yi bépp néew jullit yàlla même yërmande yàlla na yàlla yeesa yërmandeen ci ñoom contentement lay doon toujours rek ak mbégte toog fii di leen présenté waat ndaanaan yi di leen defal li nga xam ne mooy actualité ku ne xam ne ni le 23 le 16 ku ne xam na ni le 16 Albourakh moo ñu woo arène nationale ci diggante Ama Baldé ak Franc dëkk bi yëngu coow li yëngu gis ngeen xale yi ni nga xamante ni ñu ngi koy xas-xasloo waaye gis ngeen waajtaay bi nga xam ne am na important neex na lambe na jëm ci li nga xamante ni mooy le 16 tey nag maa ngi fii nga xam ne fii la lépp sosoa maa ngi fii nga xamante ni mooy xolu Pikine togg ak ki nga xam ne mooy président fans club Ama Baldé bi muy Mama Sow ku nekk xam na ni fans Ama Baldé dafa am na mu dooree woon am mafia yoo xamante ni ñu nekkoon ci gannaawam am ñoo xam ni ñoo daan àndandoo ak moom mu tëb rek ku nekk naan doomu Falaay bi li ko waraloon mooy ñii ñu xool ñoom nan lañ waajee seen digganteeg ki nga xamante ni mooy njaago or bi seen digganteeg ki nga xamante ni mooy doomu Parcelles bi muy combat boo xam ne njar ndéem la moom maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar. maa ngi lay fay ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi rafetlu sa teewaay di rafetlu ci ñëw bi nga ñëw fii tamit maam di nuyu kilifa diine yi di nuyu kilifa aada yi di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg ñi tëdd ci lalu hôpital yi yàlla na yàlla fëgg seen bopp bañ jóg ñi nga xamante ne caabi da leen féetee ginnaaw yàlla na leen yàlla delloo seen kër yi ñi nga xamante ne tamit dañoo am problème xëy yàlla na leen yàlla may xëy ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëw nga fi nga xamante ne base bi la buñ nee Ama Asem buñ nee Ama rek dañ ciy teg Asem waaw te xam ne maanaam li ndongoloo di wax rek fii la lépp dooree te fii la lépp xewee tamit xam nga dañ ne ku tekki bëri ndey te maanaam amaana yow boo nekkee ci àdduna boo amul sax doo xam ki la bëgg ak ki la bañ mais boo amee rek di nga xam da ngay romb nit mu ne la sama doomu diw la ak a baax fekk ba nga koy romb daanu la wax loolu am moo demee noonu kon maanaam dañ leen di nuyu di rafetlu seen ñëw fii di nuyu tamit suñu kilifa suñu papa suñu xarit bu affaire yi yaatoo rek moom la kër gii ngay gis fii mooy kër Modou Yacine Fall waaw fii mooy kër Père Lex fii maanaam fii la lépp dooree fii ñun ñii di wax ak yow nii nekk nañ fi 16 ans mosuñoo joxe dépasse mosuñoo joxe dara te heure bu ñu xëyee dañuy ndékki dañuy añ dañuy reer waaw dajaloo te amaana ñun niñ mel nii xëy na moom moo ñu ko def ndax maanaam boo duggee ci kër fekk borom kër gi ay doomam yaru rek far foosu da ngay yaru xëy na yar gi ñu am nag ak ba nit ñi ràññee ñu ba nit ñi ràññee Ama Baldé xëy na ci moom mii la dooree ndax maanaam amaan na mënoon na mel neneen yëf yi mel neneen mais maanaam moom dafa yaatu te maanaam nit boo yaatoo rek da ngay mën a nekk ak ku ne xam nga des fois dañ ne mbayaalu mbaax boo ko yoree ku bon ku fa jaar baax moom nag ci mbayaalu mbaaxam lañ tànkee ba nit ñi ràññee ñu xàmmee ñu ba ñëw fi def interview
waaw noonu la demee. macha allah nuyoo bi am na solo ñu ngi lay kontaane bu baax di la dalal ci biir Pokola TV ak suñu xalaat TV. fii lépp doore yéen a nekkoon Dofta Réew xaw ma yéen a nekkoon kon mafia nekk ay xale yoo xam ne daan booster Ama Baldé su génnee ñu xam ne mbër génn na lan la woon pikinité bi la wala temps booy lan moo nekkoon. waaw pikinité bi ci la bokk mooy pied ak tamit bëgg ak temps booy xam nga nit ki booy ànd ak moom bëgg ko rek yaakaar naa ne boo ko poussé dina dem. te ñun bi ñuy ànd ak Ama moo ñu gënal suñu bopp ñun dañoo demoon ànd ak Ama jël suñu bopp ñun Ama gënal ñu ko ndax maanaam bëgguñu mu mer bëgguñu mu xiif bëgguñu mu mar bëgguñu mu rafle maanaam noonu lañ doon ànd ak moom nit nag booy ànd ak moom dafa am façon ànd bi ngay ànd ak moom da ngay ànd ak moom jiital ko moom bu réussir rek nga réussir mais bu dee da ngaa ànd ak moom di séentu ci moom leneen maanaam du réussir te ñun bi ñuy ànd ak Ama séentu wuñ ci woon dara lii rek lañ ci séentu woon réussir bi te yàlla def na ko tey ndax tey mën naa fàttaliku Ama bi ñuy dajeeg ñoom buntu Pikine la fekk suñu benn copain moo fay lang super miniru lañ koy wax ñu jógee géej fekk ñun yàlla dafa defoon ñëpp ñu xam ñu romb noonu rek seen Ama ci arrêt bi noonu muy wax ak ñun rek ànd ak ñun ba fii toog waxtaan ak ñu ne dafa bëgg a jàppale papaam ak yaayam ñu ne ko ñun ku bëgg a jàppale sa papa ak sa yaay dañ ciy sawar ñu ñëw ci saa si ñu taxawal ko fan si club di jënd omo di jaay di jënd warga di jaay bu combat amee ñu togg fii luye ay super yóbbu ko ay koñam te teew loolu mbapat rek la de dañuy togg fii ba pare luye ay super yóbbu koñam pour ñu mënul dem stade ñun puñ paree préparé wu fii jël suñuy kaar képp ki nga xamante ne bëgg nga déparé fii nga ñëw déparé fii. mais est-ce que bëreet bi nga xam ne mi ngi ci Ama Baldé est-ce que mi ngi woon ci moom instant boobu pour wax leneen léegi xale bi bu ñu ko toppee mu doon champion. mais Ama Baldé waneegul bëreem ba léegi. Ama Baldé li may fàttaliku mbapat parcelle mook Zos numéro 3. yaakaar naa ne biñ demee di bëreeg Zos numéro 3 Zos maanaam mën na 2 mètres nangam te boobu Ama mu ngi nekk tout tànk. biñ yóbboo booy jigéen ñi fan si club biñ demee ba arbitre waajee sifflé booy jigéen ñi dañ doon jooy man maa leen jël defal leen dalal leen. parce que jàpp nañ ne Zos numéro 3 day daan Ama Baldé mais bi arbitre nee pip maanaam ñëpp a xeeb Zos numéro 3. mën nañ la ci fàttaliku ay mbapat yu bëree bare ñun da Ama da doon bëre ñu dox ñibbisi lu mu guddi ñu dox ñibbisi buñ doxee ñibbisi fekk ko koñam kon maanaam am na loo xamante ne ñun liggéey nañ ko ci mais ndamoo wuñ ko tiitaroo wuñ ko ba pare xëccoo wuñ ci ñun lii rek lañ bëggoon comme lii am na rek yàlla baax na. ngeen daan ñëw daan bind seen yaram summeeku loolu ñu gëj kaa gis depuis Ama Papa Sow te léegi Ama ñëwaat na parce que dafa nekkaat ci génération boo xamante ni làmb dafa dundiwaat dëkkuwaat bi Pikine est-ce que mën nañ leen xaar ba tey wala. waaw xam nga làmb moom ay kii la rek étape par étape la ndax loolu biñ koy def dafa amoon lu tax ñu def ko lépp ci bëgg bi la rek dañoo toog néegu ndem si yàlla si bàyyilaat yàlla na ko yàlla yërëm te xaaree ko àjjana mu tombeek tàngoor ñun ñëpp ñu def yaramu neen moom mu toog ci biir ñu ne ko Ama sa premier combat arène yaramu neen la ñuy def moom gëmu ko looloo tax ñu def combat am premier combat am ñu def yaramu neen peinture suñu yaram looloo tax ñu def ko c'est maanaam loolu yëpp cofeel la rek ak mbëggeel moo taxoon ñu def ko loolu lañ ci séentu woon te maanaam réussir na daal waaw bu neexee daal ba ñëpp ñëw xëy na yàlla ak ñun la waaw ndax maanaam xëy na di nga defar dara ba pare mu sotti am borom ñun maanaam toppeewuñu Ama xaalis toppeewuñ ko succès toppeewuñ ko dara xam nga luñ ko toppee cofeel bi nekk si ñun rek loolu lañ ko toppee rek. est-ce que li nga xamante ni mu ngi ci yéen ngeen daan ko toppee tey Ama ñëpp la. Ama diaspora la. Ama làmb la Ama àdduna la est-ce que li nga xam ne yéen a ngi ko daan am ci moom yéen a ngi koy am ci moom ba tey. waaw ñu ngi koy am ndax xam nga maanaam. succès mbër topp ko. waaw succès mbër topp xam nga lu gën a garaaw ci nit maanaam ak nu mu mënti mel yëgal rek. nit ñett yii la nit bu ko xeebal bësam bu ko xeebal sëriñam bu ko xeebal soxlaam te nit boo ko yëgee rek moom nga ko mais boo ko toroxaree rek tuxal nga ko Ama nag yëg nañ bu baax sax bu baax mais xam nga des fois temps du am comme ñin ñi liñ nekk ñun nekkuñu ci ñun combat bu ñëwee bugguñu kenn bañ ñoo gis dañuy ñëw ñin ñu gis ñu mais combat bu jeexee après ku ne da ngay dem wutali sa bopp waaw ñun nag loolu la ñu wutee gars yi quoi. ma dinañ ko yeggale waat léegi Gaynde maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar Pikine moom kenn dootu la fi présenté macha allah. waaw ñoo ngi lay fay soxna si ñu lay fay bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay waaw di bàyyi nuyoo bi comme fi ko moom ma yemale woon rek waaw nuyu nañ ñëpp di woo ñëpp waaw ci combat ngeen am bés seen digganteeg ki nga xamante ne mooy Franc muy Ndiago Or Ama Baldé ne jox leen ma Franc ma defaral ko. ñu ci bëri xeeboon li nga xam ne mooy waxam tey mu dëggal boppam le 16 ñëw na waajtaay yi li nga xamante ni ngeen gisee combat bi fan ngeen ci toll. waaw xam nga ñun comme ni ko moom ma waxee rek peut-être ñu xamuñu
waaye ku xam Ama Baldé dëgg daan ko topp bi muy nekk di bëre mbapat ba tey jii ñu ñëpp xam ko ci Sénégal ñun xam nañ Ama Baldé bu paree ba jël combat jël ko boppam wàccaay Ama Baldé pare wax fa dëgg neex yàlla comme dañoo mës a toog nii si diini benn anecdote laa lay nettali mu ne ma Tapha Tine gën a neex a daan ci mbër yi ma ne ko déet Ama boobu Ama lu ma lay wax ni bëreegul arène mu ne ma Tapha Tine gën a neex daan ci arène bi ma ne ko lu tax mu ne ma billaay bu ñuy bëree laay xam ni ngay xam ni Tapha Tine gën a neex a daan bi Ama jëlee Tapha Tine ba war a bëree booy làmb Ama boo xamante ni daw ma damaa dem ba Ama jour bi muy bëre mu dugg ma taxaw ma ne ko Ama li nga ma waxoon mu ne ma billaay du ma bëreeg moom 1 minute 30 def fa loo xamante ni mooy loolu tey jii nii nag incha allah le 16 ñu bëree bëri dinañ gën a xamaat Ama ñu ko xamul woon dinañ gën a xamaat Ama incha allah. mais est-ce que xam ngeen ki muy dajal. waaw ki muy dajal xam nañ ko champion la ci bëre lutte simple bi champion la ci lutte simple bi. champion la arène nationale. champion la arène nationale. mais xam nga tey jii nii niveau yi mu doon bëreel ak niveau Ama bokkul wax fa dëgg ne yàlla ku xamul làmb. mën nga jël Franc teg ko fu ko kenn tegul mais tey jii nii Ama ba muy jël Malick Niang dafa ñëw fii ñëpp ne ko xanaa da ngaa dof danga noo yëpp Ama ne man maa ko jëlee sama bopp Franc kan moo ko jël kenn jëlu ko Ama moo ko jëlal boppam moo la gën a xam moo tax léegi incha allah desatul dara le 6 rek moo ci des incha allah Franc nag xam nañ ko bu baax a baax xam nañ ni champion la waaye nag dafa dajeeg champion ci biir champion yi te waaw muy Ama Baldé te incha allah le 16 bu neexee yàlla ñëpp dinañ xam loolu. côté li nga xamante ni mooy fans club yi côté supporters yi am noonu mu daan demee est-ce que loolu mën nañ ko xaar ba léegi. incha allah loolu nag lañ bëgg a dundalaat tey jii nii booy xool koñ bii nii Asim fii la lépp sokkee ko fii tey jii nii am na loo xamante ni dafa am lu historique lu mu def ci carrière Ama Baldé muy koñ bii nii ngeen ñëw muy Asem tey jii nii Ama fu ngeen ko teewlee di ko dégg sax da ngeen di dégg muy wax Papa Baldé fi mu ko tolloon ndeysaan dem si yàlla si ba muy wàññeeku Ama fii lañ koy yeesee muy nelaw ci biir kër gi fii lañ koy yeesee da ko papa nelaw na moo lay won Ama nu mu joxoon cër waa koñ bi joxoon ko cër kër gii nii Ama daawul jug fii nii Ama ba nees Dakar daan bi muy ñuy xëy di dem di bëre jiwaat tournoi Géejawaay Ama fii la jógee ñu dem kee taxaw ne la ku jigéen kële yàlla xam na ni billaay wallaahi wa taala moo njëkk a jël sëram jox ko Ama fii muy entraîné Ama li may wax nii bu ko seetaanee moom dina xam ku jigéen ki mi ngi tudd Aminta Sène voilà Aminta ñu ko naan Aminta Pata moom Ama bu seetaanee loolu dina xam li may wax ni voilà loolu la moo tax nag ñu bëgg a dundalaat fii di wax waa koñ bi ñëpp ñu ngi xaar Gambien yi incha allah bu ñëwee fii la ñuy ñëwaat. surtout loolu parce que yéenay dalal ñi nga xamante ni ñooy Gambien yi ñoom tamit ñu ngi ci wàccaay. waaw ñu ngi ci wàccaay incha allah fii tamit ñu ngi ci wàccaay bi parce que ñi ko war a yëg ñëpp yëgal nañ leen ko wax leen que ni Gambien yi suñu mbokk Gambien yi dañuy ñëw fii te dañoo bëgg ñu dalal leen comme niñ daan defee combat Ama yu njëkk yi dundalaat koñ bi togg ay añ def ay laax wàcce kaamil saraxe def yëpp ñu ngi koy def ci incha allah le 16 fii nii waajal combat bi yàlla may ñu ci ndam incha allah. feu de joie bi waa dina am suñu mbokk njaago yi nekk fii nii ñoom ñoo koy def le 15 incha allah di ci ñaanalaale seen xarit yeeg ñëpp ñi nga xamante ne dañoo wàññeeku mooy ay ñoom tigoo xaritu yaayam bi nekkoon ci làmb jeeg waa doom Pikine ay Birino ak ñeneen ñoo xamante ni ñi ngi woon fii wàññeeku ñuy defaale occasion pour defalaale leen ci ay prière rek yooyu incha allah waaw. Aïcha maa ngi lay kontaane bu baax. waaw man tamit maa ngi lay kontaane bu baax a baax. Aïcha mi ngi noonu moom lan ngay tàggatoo ak mbokki internet yi. waaw li may tàggatoo mooy di rafetlu seen teewaay rek di kontaan ci yéen te xam ne doxee ngeen naaj nit nag boo bëggee xam da ngay gëstu te yéen maanaam ci tànk boobu ngeen ne tànk bi ngeen ne yàlla na leen yàlla dooleel kàttan na leen yàlla na leen cat siixlu yàlla na leen seytaane siixlu seen site bi yàlla na doon site boo xamante ne moo raw ci àdduna bi ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam comme ni ko Pape Cheikh waxee rek comme ñun ñooy dalal Gambien te suñu raq yi tamit dañuy def feu de joie bi la 15 fii ay booy yu yaru booy yu baax woon nañ ci ñëpp ba pare di la wax tamit ñu ngi nuyu suñu benn yaay fii Tanlisia waaw dañ ne tamit kër bu neexee yaay booyee tax muy neex suñu yaay joo xamante ne xataluñu benn yoon lépp luñ bëgg tamit dañu koy defal di nuyu tamit suñu grand Ifal ak suñu grand Pafal di ko nuyu bu baax di nuyu tamit ñi nga xamante ne ñooy sëy ci kër gi ndax maanaam jigéen bu sëy ci kër rek bu yaatoo rek ñi fi nekk mën nañ fi ne xëy na ñoom ñoo yaatu tamit moo tax ñun ñu mën a nekk ci kër gi di woo ñëpp nag di woo ñëpp di woo autorité yi te xam ne ñun ñoo dalal Gambien yi dañoo bëgg maanaam ñëpp ñëw jàpp si te xam ne ñun ñoo dalal Gambien yi
comme de man maay président supporters yi des fois supporters yi dañ lay laaj ay ticket bologu ticket yi moom ma ana ticket yi nangam taan fii la dugg ñu bëri nag mën nañ la ci mere xam nga tey par exemple mën nañ la gis nga jël ticket sax di ko jaay ñu yaakaar ne dañ laa jox ticket di nga koy jaay mais man ticket bu ma jot bu ne wallaahi boo yëpp dañ ciy jot xëy na day dem ba benn moment boo xamante ne dootoo tal yooyu rek yeneen ngay tal yoo xamante ne mooy loolu di ñaanal Ama Baldé nag waaw yàlla na ko yàlla defal jàmm yàlla na ko yàlla may ndam la sies ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal tamit soq mu ndaw moom tamit da ciy bëre paa bi da ciy bëre muy booy bu yaru booy bu baax ak njaga tamit fils de Boston moom tamit da ciy bëre booy yu yaru booy yu baax te xam ne ñetti doomu Pikine a aye te yaakaar naa ne Pikine yëpp nañ génn mobiliser xam ne seen doom a aye te ku sa doom aye nag yaakaar naa ne nga jóg xewal ko xew bu rëy te yaakaar naa ne waa Pikine pare nañ di woo tamit waa Parcelles di leen wax lépp ci fair play rek lépp ci xam ne sport la rek ndax maanaam benn victoire la te du génn Sénégal te dañuy ñaan victoire bi nag yàlla na doon Ama Baldé ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mbayaar yi pare nañ da looy tëjee. waaw mbayaar yi moom côté boobu réglé nañ lépp li ñu war a réglé. juufeen bi xam na ci lu bari sax. waaw man nag daa am koo xamante ne dama koy woo spécialement pour mu ñëw jàpp ci làmb ji bu baax a baax. muy Pape Matar Sarr. Pape Matar Sarr borom fayaako dañ koy woo mu ñëw jàpp ci làmb ji bu baax ak Cheikh borom fayaako ñu ngi koy wax tamit mu jàpp ci làmb ji bu baax a baax a baax di woo Iran di woowaat Iran Ama ak Iran loolu histoire bu yàgg la di ko woo mu ñëw jàppaat ci làmb ji bu baax a baax di woo ñëpp ñu ñëw jàpp ci Pape Matar Sarr làmb ji sa làmb la dañoo bëgg nga ñëw jàpp ci làmb ji bu baax a baax a baax a baax waaw jàppale Ama waaw. ayca Souleymane mi ngi noonu ba tey. ma faate daa am benn message bu mu bëggoon lancer rek mooy sunu rakk Jacob comme de CNG dañ ko aj 6 mois te maanaam moom làmb da koo yaakaar te xale bu am jom la xale bu am ful la xale bu bëgg li muy def te xam nga ay xale lañ am na loo xamante ne xëy na moom bu ko xamoon du ko def moom dégg nañ ko micro mu ne su ma xamoon du ma ko def xëy na tamit ménagères yi tamit nañ gën a leeral mbër yi nañ gën a leeral mbër yi ndax Jacob ku ko xam ne booy bu yaru la damay ñaan waa CNG rek ñu teggil ko sanction biñ ko teg te xam ne làmb da koo soxla di ñaanal tamit Pokola ndami yàlla na ko yàlla dig di ñaanal mbëru Pikine yëpp ñoom ñëpp yàlla nañ am jàmm daal Pikine daal benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar na ñëpp booloo rek ñu xam ne ñun ñoo bokk ndey ñoo bokk baay buñ déglu waxu kenn kii yàq ak kii defar duñ doon benn te ñun defarañu tax a jóg kon maanaam ñun lépp dañ koy rafetal rek comme yéen ni ngeen fi ñëwee rek bëgg mu rafet yàlla na yàlla rafetal lépp noonu ci barke Seen ba pare Ama Baldé li ko may li yëpp mooy dafa am ñaanu waajur waaw dafa am ñaanu waajur te ñun buñ demee kër Ama Baldé barki Alxuraanu Karim Mama Kumba Baldé buñ ñëwee dañ naan pousse leen ñii ñëw yaayu Ama Baldé buñ gisee xol bi day sedd guy Zil Baldé moom waxatuma la ak Zil Baldé buñ gisee xol bi day sedd waxatuma la ak Paate ñun dañoo bëgg ba xam ne Paate ñun dañoo bëgg ñu ngi leen di ñaanal daal famille boobu yàlla na ci yàlla def jàmm yàlla na leen yàlla musal ci cat ak seytaane ak noonu loolu la amoon Aïcha mi ngi noonu Souleymane ñii nee naa la ñoom ñoo doorte lépp macha allah si den diggante ak nga xam ne mooy Ama Baldé donc direction les 16 arène nationale jërë ngeen jëf